xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. rafetlu le fait que ñu préparé. wax dëgg yàlla séminaire bu amoon solo la. boo xam ne xëy na buñ ko deful woon. ñun doon nañ am tuuti jafe-jafe. ñun bañ fa jógee. ndax séminaire de 3 jours la. ay borom xam-xam nag ñoo fa nekkoon. ñu généreux lool ci seen xam-xam bi. wax fa dëgg yàlla ku taxaw ba wax. même bu fekkente ne à 100%. xamoo fa nga jëm. jàpp naa ne à 70 wala 80% xam nga ko. bañ fa jógee am nañ benn idée ca fañ jëm ak la nga xam ne moom ñoo ñu ngi xaar. am na ci loo xamante ne ni gindi nañ ci suñu bopp yi. wax nañ ñu lu ci bare bi na mu war a doxee ak ñun taxawaay ba nga xam ne moom lañ fa war a am. mu nga comme ni nga ko waxee rek c'est une première. lii mooy wane fee ne Pastef projet boo xamante ni la. pour mu defar réew mi. ndax nag député du n'importe qui. ba nga xamante ni da nga war a jël da nga war a élever ni député rek bëgg koo bàyyi muy talaxi ndax assemblée nationale ñëpp xam nañ ne su doxul réew mi du dox. kon ñun loolu xamal nañu ko loolu dañu doon former. pour xamal nañu ñun suñu taxawaay su dëgërul assemblée nationale. dinañ yàq lu bari ci liggéey bi. loolu wax dëgg yàlla ñun ña fa nekkoon yëpp conscient nañ ci. xam nañ ñu baax na que ne ñun li war a doxal réew mi tey ji suñu loxo ginnaaw yàlla. suñu loxo la tegu. bokkoon na ci tamit ci formation bi. te lu ñu war a faral def la te suñu président waxal nañu ko. nee na yemuñu ci benn émission du ñu yem ci benn séminaire bi. incha allah rabbi dinañ def ak ñun yeneen ak yeneen séminaire. ma di ko rafetlu bu baax a baax ndax comme ni nga ko waxee man tamit maa ngi koy soogay gis. xëy na nag parti Pastef nag defoon na ko. defoon na ko ci 14e législative bi formé woon na ay kiyam ay militant am ay député am. doon na leen gunge. di leen jàppale ci yenn information yi di leen wan fan ak fan lañ war a jaar. ak lu ci nekk su ñëwee ni ñu ko war a recevoir ak ni ñu ko war a consommer. waaw kon yaakaar naa loolu moom. dañ ci remercier bu baax a baax. suñu président du parti. le président Ousmane Sonko. ci patriotisme am. wax dëgg yàlla bëgg réew bëgg lépp dox. bañ wax dëgg yàlla ñu dem assemblée di fa réer. waaw bëggul aussi tamit xëy na dégg ñu ci yenn yi moo tax ñaax nañu bu baax a baax. ñaax nañu ci côté yépp ndax li ma ci gën a neex. mooy ñun ñaax gi ñuy ñaax ci suñuy comportement. ak ci suñuy port vestimentaire. ndax loolu communication la dafa am solo. man moo tax bu ma fa génnee nee naa am naa yëg-yëg boo xam ne. bi ma ñëwee nee naa. instant bi xam nañu ñun nekkatuñu n'importe qui. moomatuñ suñu bopp. tey suñu biir buntu kër sax amatuñ waratuñu yenn comportement yi wala yenn port vestimentaire yi waratuñu. kon war nañ xam ni ñu doon. wax dëgg yàlla daal rafetlu ko rek nag la ñuy def te jàpp naa ni àddina bi yëpp ñu ko rafetlu ndax ñun ñu ci jot ay retour kenn xamul nu mu toll. te gëm naa ne tant que régime bii mu ngi fii. waaw gëm naa ne député yee daan gis. wala assemblée bañ daan gis. gëm naa ne dootuñ ko gis gaaw gisaat. mais ñenn ñi ngi naan wala sax ñu ne Abdou Karim Gueye dañuy wax ne doon na wax ne li nga xam ne moom moo di assemblée nationale bi mooy raw assemblée nationale yi nga xam ne jot dafee jaar. parce que jàpp na ne député yi nga xam ne waa Pastef am nañu ko duñu doon ay député yoo xam ne député sénégalais waaye dañuy doon député taalibe yoo xam ne seen parti la ñu jàmm naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xam ne Abdou Karim yëkkatiwoon na ko. xurum xaaf moo wax loolu xurum xaaf waaw. waa xalaatam la wax rek. man mi def ak ñoom 3 jours. gis leen ni ñu joxe yitte. formation bi. gis ni ñu ca doon participer. man député yi ma fa gis naa ne liggéey moo leen tax a jóg man gëm naa ne la nekk ci man. léegi dañuy waxaat ci ki nga xam ne moom moo di Alioune Tine ginnaaw jàpp yi am ci réew mi tamit daal dina ci réagir moom waaye itam waxaat na ci beneen mbir mu di ku ne jamono ji mi ngi naatable kan moo war a doon li nga xam ne moom moo di président assemblée nationale. moom Alioune Tine di sàkku Ousmane Sonko abandonné poste ministre am premier ministre dem doon li nga xam ne moom moo di premier ministre président assemblée nationale naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xam ne Alioune Tine yëkkati na ko. waaw Alioune Tine xalaatam la wax. xam nga le président Ousmane Sonko nag ak parti Pastef. dafa nekkul ñoo xam ne dañuy toog di déglu. keneen di jógee feneen ñëw di leen dicter ni ñuy def. ñoom lépp lu ñuy def dinañ ko toog waxtaanee ko. ba jàpp ne li yoon la. président de la république. yaakaar naa moo féete kaw ñëpp. le président Ousmane Sonko ba mu koy tànn concerté wul ak kenn. dafa xool
xool digganteem ak yàlla ki gën ci Sénégalais yi comme moom mënul dem mu ne kii laa choisir te yaakaar naa c'est le bon choix ñëpp nangul nañ ko kon yaakaar naa bu ñu waree def présidence assemblée du kenn mooy toog fee rek di wax ay xalaatam le président Ousmane Sonko xam na parteem xam na ñi capable nekk président assemblée du ñoom ñoo koy waxal ndax tey respecté le premier ministre bien dañuy rejoindre à l'assemblée du ñoom ñoo ko koy waxal la muy def ñoom ca war a waxal dana ca wax ak ñoom te incha allah yàggatul bu lëndee lépp dina leer mais jàppoo ne Ousmane Sonko dina doon li nga xam ne moo di président assemblée nationale. man nag loolu duma ci wax actuellement nii daal c'est le premier ministre c'est le premier ministre. xam nekk neex nañu lool ndax wax dëgg yàlla loolu kay mooy d'accord ndax mu wax dem dëgg yàlla doon président assemblée nationale. wax dëgg yàlla nag mat na lool le chef du gouvernement mate na ko lool sëkk te xam naa ne place am boo mu toog waxuma am na ñeneen ñu fu mënul toog de mën nañ fa de waaye nag soxla nañ ko fa li ci des nag moom lañ ko koy bàyyee moom moo yor cëggal guléem mooy xool te xam il va rester à la primature ou bien def ñu rejoindre li ci des loolu moom de jarul sax commentaire bu bëri ndax lundi te dans 2 jours te insha allah rabbi ñëpp dinañ gis dinañ xam kan mooy doon président assemblée nationale insha allah léegi dañuy daal di wax ci entretien bi nga xam ne démb Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon na ko amal ak ay journal ay ab chaîne publique bu nekk ci réewum France waaye itam wax ci li nga xam ne moom moo di armée France bi nga xam ne moo nekk ci réew mi ginnaaw bi nga xamee ne journaliste bi laaj na ko ne ndax bëgg nga armée France wéy di nekk ci li nga xam ne moo di réew mi di réewum Sénégal waaye njiitu réew mi tontu ko ne ndax bëgg nga li nga xam ne moom moo di armée Sénégal nekk fa nga xam ne moom moo di ca France naka nga jàngatee kàddu yooyu loolu dafay wane ne maanaam li nga jàpp ëllëgati si biir bu ne armée France jógee na Sénégal du mu bett kenn. bien sûr bu mu booti kenn. li ma ko tontu la ko war a tontu. français yi est-ce que bëgg nañ armée Sénégal nekk armée sénégalaise nekk foofu bëgguñ ko de. ñu ni en retour lañ leen ci bëgg. loolu ñu ci bëgg dara lan la ñu servir fii. servir ñu dara ñun dañu am une armée bi nga xam ne dafa mën boppam. mat liñ koy doyee sëkk. comme ni nga koy waxee. bu ñu bett benn jour ñu ne base militaire française bii. mais est-ce que loolu bu boobaa maanaam du jur coow ci diggante Sénégal ak relation yi nga xam ne jot nañu koo am est-ce que du jur coow diggante Sénégal ak France. benn coow du ci am France la ñoom ñoo ñu gën a soxla. ñoo ñu gën a soxla. ñun France. loolu nga jàpp yow. ñoo ñu gën a soxla te jàpp naa ne. bu dee wàllum développement jamono yi ñooñu ci yaroo toog nañ. analyser nañ situation bi. xool nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi. gëm naa ne duñ fi jéem a dagg benn cordon ombilical. benn cordon ombilical. maanaam leen lii ak sénégalais yi. yaakaar naa dinañ ko jéem a sàmm. dinañ ko jéem a sauvegarder bu baax a baax. moo tax ma ne la. jubal jubandi rek. gis nga doo bëgg lu neex tubaab bi. ndax tubaab bi topp ñu suñu bànneex de. kon doo bëgg lu leen neex ba nga bay gaañ sa réew wala def loo xam ne amoo ci benn intérêt. bu ëllëg jotee. ñu gis que base militaire française bi fi nekk. jóge na fi. bu mu bett kenn.